zone yi nga xamante ni soo demee fu mel ne zone sud ay Kédougou ay Tamba dafa nekk ay régions yoo xam am na ay dëkk yoo xam su tawee ba keroog nawet bi di jeex loo mën a génn di dem ci beneen dëkk wala ngay dem ci ay structure de santé. Programme de lutte contre le paludisme initié woon lu ñuy wax dispensateur de soins à domicile bu ñu xam ne dañ leen di former dëkk ba ñu nekk ñu jox leen ay garab jox leen ay test ku am sa yaram tàng nga mën a dem foofu ñoom ñu testé la su dee ciblé la ñu mën a traité mu nekk loo xamante ni taxoon na dañuy wax ne cas grave wàññeekoo bu baax a baax ndax li tax muy wàññeeku mooy ku ñu teel a gis teel a faj yàlla mën na la suturaal ba mooy jàll ci cas grave. En 2016 Diourbel amoon na 12366 cas de palu muy junni ak ñaar ak presque ñeenti téeméeri nit yoo xamante ni am nañ palu. En 2017 14920 presque fukki junni ak juróom ci ay nit yoo xamante ni am nañ paludisme. En 2018 ñu wàññi lim boobu ba ñu nekk 3225 ñetti junni nit xoolal bu jógee ci fukki junni ak juróom ba ñetti junni li wane nañ comme ni ko ñëpp waxee wala ni mu ngi wàññeeku bu baax ci diwaanu Ndiaye ko ci activité boole acteurs de santé yi mais rawatina des zones. En 2019 ñu dem ci 1800 donc moins de 2000 cas de palu et 2020 1300 wàññeeku encore 2021 bii ñu génn xaw a yokkuwaat tuuti jógee ci 1300 dem ci 1700 waaye loolu am na ay explication parce que gis nañu inondation yi nga xamante ni moo fi amoon ci fin 2020 ba mu jural ñu am ay cas yu bëri ci début 2021 loolu moo la dëkk ba ci fin d'année bi suñu defee xayma bi jóge nañ ci 1300 cas dem ci 1700 cas waaye léegi suñ ko comparé ak 15000 cas yi ñu amoon en 2017 wane na ne sur cadre lutte contre le paludisme district département de Diourbel mu ci def ay jéego yu am solo te jéego yooyu des zones yi dafa am rôle bu am solo bu ci joué.